yéefar yëpp dinañ maase faatandoo law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bihi zawil itaaba la maata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri nga xam ne kon loolu day firndeel kon ne jëmmi kitaabati bu ko sëñ bi wax mbind mi day am loo xam ne ci biir mbind mi la ne am loo xam ne ci jamonoy bind gi it la ne sëñ Tuubaa lépp lu mu bind rek li sëñ bi doon nettali léegi sëñ Seelu nga xam ne lii moom moo ma ko gën a xam loolu sëñ Isaa Jenn bu nee na bi muy bind ba xelam dem ci sëñ Isaa Jenn rek jenn ak jinne xam nga dañoo jege te guddi googee jinne yi sonal sëñ Isaa Jenn ci jenn ak jinne ni ci xelam demee yaaman kafaani wada bi laa bëggoon a xam lu muy firi sëñ bi ne ko loolu arab fu ngeen koy xoole mu ne ko xanaa ci xaamus mu ne ko demal xoole ko ba mu ko xoolee ba noppi mu ne ko lu mu wax mu ne ko sooul xaal mooy koo xam ne dafa ñàkk ba mu amul dara mu ne ko waaw kay baat yu mel noonu dee leen ko xooli foofu bu leen ma ko laajati ndax bu ma la ko firiloon rek da lay topp waaw mu la ko firiloon rek yow da ngay daal dugg foofu waaw alhamdulilahi rabbil alamin waaw daa am lu ma bëggoon a wax rek lu tënk lii sëñ Basiiru njëkk a wax ak li sëñ Ahmadu wax lépp sëñ bi daa mas a dégg kuy jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni in saa ama yakfiini yat dayrayni mu ne faasat nu ngeen koy firee ñu ne ko texe na da lañ ci xam mu ne jubluwuma ko ci nga xam ne nag foofu it am na lu fi nekk ndax sëñ bi li ci ëpp la muy jublu ci la muy wax li ci ëpp du bokk ak firim kaw mi waaw loolu lu mat di bàyyi xel la ñu ne tekk mu ne faa gi furxaan laa ci jublu alif gi injiil raaseyin googu saboor taage tawreet yooyu yi laa wax seeni mbóot xilaam yi ñeenti téere yooyu ñu tudd waaw beneen yoon yi dañuy jàng ba es ci yebbu sum tidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi loolu moom barab bi ñuy jàngee ak dana ci feeñ sëñ bi ne taxaw leen ñu taxaw mu ne njariñu yonent bi de bu dee fukk benn lañ jox yahuud yi ak nasaraani ñu bew waaye juróom-ñett yépp mag ca waggam xam ngeen lu ko fa mën a jëlee ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne fu ñuy jàngee sama xasida yi xam ngeen nu muy mela ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne day mel ne déem gu ñor ba buñ ko gësamee mu wadd buñ ko gësamul mu wadd ponkal ma gën a am doole jàpp ca dàtt bay gësam suñ maxtaar penn jëng ne ko mbàkkee ndaw rut kon alhamdulilahi rabbil alamin yëg naa ne jataay bi daan nay doon firdawsi c'est maanaam cafka gi ak neexit wii nga xam ne moom la ruux yi di yëg fi mu nekk nii maanaam du jëmmi wax ji waaye waxin wi li ma waxoon léegi ne ruux yi dañuy nàndalu seenu xont seenu dund mooy xasida ruux yi mar yi yëpp te bëgg naan bi sëñ Ahmadu mii di wax te li muy wax di balle ci ak ruuxam nga xam ne amuñ ci sikki sàkk ñun moo tax ñëpp yëgandoo ko ba kenn ku nekk mel ne yaa ngi ne xiim ci digg Firdawsi di battar ci ko ci géej gi leeri see cafka neexaayu Seexul Xadiim maanaam mënoon naa wéy nii rek di wéy lu am solo ngi nii waaye xam nga sëñ bi jërëjëf Mbàkke yàlla na ngeen gudd fan lool yàlla na ngeen gudd fan xam nga xasida dafa doy waar ndax am na ku ma doon waxal barki démb gis ko mu ñeme de lool ba jéggi dayoo
xawma ko ca Amérique la woon ma gëstu ko ba xam am numéro ndax damaa gis muy dem ci Facebook bi di ci wax yu doy waar ma di ko gis fajar sëñ Saliou Ndiaye xasida laa woo ni ko ndax am na ko tudd diw amoo am numéro am tam nekk foofu ci Sin fu ñuy wax Cincinnati la yaakaar na ci Amérique Ndiaye wër ba amam numéro am jox ma ko ma woo ko di ko wax ak moom xam naa mu jàpp ne xëy na dama bëgg wax nii di wax mu daal ne ma ne ko sëñ bi dafa bari xasida yoo xam ne boroom moo ko doon moytuloo mu daal ne ma am na yu gën a doy waar te teewul ñu ngi koy jàng daal ne ma lu mel ne xaatimatu munaajaat wax yee ca nekk gën a rëy ma ne ko bul jàpp ne xasida baat bi sëñ bi wax na baat bi ñu firi ko mu nuru lu rëy tax na moo tax baat rëyaayu baat ba tax na mu gën a nuru lu rëy ci misaal ma ne ko boo demee ci jaawartu bi fuqaana rabbil mu'in sëñ bi ko doon jàngalu te jaawartu sëñ bi boppam dong la ci wax bi mu ne faaraxtu demir ji dellu ci boppam ca la noppee bàyyi boppam ba muy àgg ci xabasal muhin maa mel nii maa am lii maay kii maay kaa ba xës dëgg jeex waaw ma ne ko te la wax yam ci wax yu rëy la te teewul moo ko doon jàngalu jëmmi rëyaayu xasida ajuwul ci baat bi xaal bi sëñ bi nekkoon bi muy wax xasida gi xaal googa mooy jeexital ci xasida ga léeg-léeg sëñ bi toll ci di def ak xasida masalan xasida ga doon fukki way wala ñaar fukki way wala téeméeri këyit lu mu ci mën a doon sëñ bi njëlbeenoo xasida gi xaala boo xam ne bu sedd guyu lay doon ñëpp mën a ànd ak moom ci rythme booba mu dem ba ci biir suñu borom jeqar bi ko jeqar bi ruuxu sëñ bi ci biir ay géejam yu safaanoo ko yem nekkoon ba muy départ xasida ga jamono yooyu bayit ba mu toll day soppiku xaalu bayit wa day soppiku du bokk ak bayit yi ko jiitu woon te teewut ci gën xasida gi lay doon su ci tegee ñaari bayit ñett xaal bi soppiku waataat xasida léeg-léeg nga dem ci xasida goo xam ne dana am melokaan yu bare yu bokkut ndax sëñ bi léeg-léeg ci benn fraction seconde da ciy tëbb ci ay géej yi suñu borom yu wute yu bare bu ñu ko fekkee rek ci génn xasida xaal bu mu ci tolloon day jeexital ci bayit bu mu toll wala ci xasida ga même lu mat a bàyyi xel la xam naa neexut a wax waaye li ma jublu ci wax li may wax nii rek mooy ñu bàyyi xel xasida yi ci di leen waggar gi mooy nu neex waaye jànge ni ko sëñ Ahmadu waxee léegi neex waaye defe ko ne ndab su fekkee dañ cee def aw ñam tegal la nga di ko jëfandikoo te waajuloo sa bopp ci raxasu wala ci defar sa loxo bu boobaa boo jëlee ñam wa jëfandikoo ko lala cay lor nekkul ci ñam waaye ca la nga jëfandikoo muy moo xam loxo la moo xam kudd lu mu ci mën a doon waaye waajuluñ ko ca lay nekk bu boobaa kon xasida yi mat naa bàyyi xel kenn ku nekk waajalaat sa bopp bu baax a baax te xam ne xasida du dundub caaxaan loo xam ne sëñ bi wax na ne mbooleem xeeti jaamu yàlla yi ñi ngi ci suufu loola lu mat a bàyyi xel la ñun ñi ko jël di ko jëfandikoo doona makaati bii la ibaadaatu maan mbooleem xeeti ibaadaat yi la wax nam ca nekk rek moo ko xam waaye moo ko wax kon loolu mat naa waggar ñun ñii jël loola di ko jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax ci set ci suñ biir ci set ci suñ bitti ci set ci suñ lépp ba ku ñu gis ñu ne ñun ñooy ñiy jëfandikoo li fi Cheikh Ahmadul Khadim bàyyi ñu xam ne yelloon nañ ci jëfandikoo loolee loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw te lu am solo la sëñ Ahmadu wax na lépp wax na xasida wax na nit ki ni mu war a mel balaa jëfandikoo xasida ci li mu war a waajal boppam muy tawxiid ji ni ko sëñ Ahmadu waxee bu dee ba ci biir wax na doole yi li muy dundale ak ruuxam muy xasida gi dara desut kon lu ci des mooy ñun ñoo des ci war a xuusaat bu baax a baax a baax ci suñu jëmmaat ci waajalaat suñu boppaat ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ndax liggéey bi nag li Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullah wa ra'ahu daan wax du laal suuf bu mu laal suuf waaye du laal suuf mukk ndegam ñun ñooy keno yi nag war nañoo fexe ba dëgër këng ñun tamit waaw ba lan yenu duñ terteri duñ das mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax noo ngi santaat bu baax a baax sëriñ Ahmadou Mbàkke di la ñaanal nga gudd fan te wér agale sa liggéey bu maam bi laf wi nga ci téye li may faral di wax ne amul kenn ku doon dara ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi waaye nag moo liggéey bi ba mu mat ku ne mu woola ne la téyal ma fee joojee ku ne lam la téyaloo war ngaa góorgóorlu ba bu mu rëcc bu mu ras bu mu dañ waaw kon Mbàkke laf wi la samaam téyaloo yàlla nga ko téye ba mu ne leen nii laa ko bëggee woon barke xasida Cheikh Ahmadul Khadim yi ak mbooleem ku nekk ci liggéey bi rek te mel na yow
jërëjëf Mbacke Balla kon nu maase xerawlu Serigne Saliou mu yëkkati ay bayit moom it ñu barkeeloo ko ci liggéeyu xasida yi bismillah